gars yi na ngeen ñu dimbali lillahi wa rasuli sous le haut patronage de son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgguñu ko dégg bëgguñu dégg ay madame la première dame ak tuddee nañ ko soirée concert Bassirou faluñu ko pour ñuy tëddee ay concert ak lamb ak soirée lillahi wa rasuli organiser leen seeni grand théâtre ngeen tuddee ko ñi ngeen ko daan tuddee may feex sa làmmiñ nga puuj musal ñu ci sa làmmiñ boobu Bassirou Diomaye Faye musoo ko tudd ci sa gémmiñ amal ngor amal dignité mbay peex aba am leen ngor am leen dignité dimbali leen ñu ngir yàlla bugsu sa làmmiñ dimbali leen ñu ci Wally Seck Youssou Ndour bu ñu way lillahi wa rasuli dama la ko ñaan Youssou Youssou bu ñu way Youssou ngir yàlla bàyyi leen ñu rek ñu gérer suñu Sénégal dañoo fal ñu ay ministre ak i député ak i maire ak i dirigeant yu ñuy jënd ay di leen jox xaalis faluñu ñooñu Pastef amul xaalis Pastef ñoo leen financé suñu téeméer rek suñu bracelet yi lañ financé parti bi yooyu ñu dërëm essayé nañu dégg bu leen ñu indil benn problème. Birame Souleye El Malick Citizen dimbali leen ñu rek ngir yàlla Birame Souleye El Malick Citizen El Malick Ndiaye ngir yàlla lillahi wa rasuli bu ñu leen tuddee drapeau ni ngeen ñu ko dimbalee rek ngir yàlla Damboj bañal Cheikh Bara Ndiaye Mara Niass dimbali leen ñu bu ñu leen tuddee dara ñun amuñu xaalis ñu ñoo financé suñu bopp ak suñu nuut yi amuñu dërëm lamb yi ñun amuñu suñu ministres yi amuñu ay albapta lañ Sonko yorul dërëm am na ay bor yu mu war a fay président Bassirou Diomaye Faye am na 45 millions yu koy xaar det yu mu war a fay bu ñu kenn tuddee ngir yàlla nañ ñu dimbali rek am nañ bor yu ñu war a fay Sénégal endettement bi 14 000 milliards de dollars 14 000 milliards de dollars lañ war a fay kii d'euro 14 000 milliards d'euros lañ war a fay dimbali leen ñu rek ah ñu pose affaire yi ba ci kanam est-ce que yéen a ngi dégg voilà 14 000 milliards lañ war a fay det bi dafa bëri Sonko ay banque mi ngi koy xaar Bassirou Diomaye Faye dafa war a fay ay bor na ngeen ñu dimbali rek bu ngeen ñu tuddee dara dem leen te ña ngeen daan tuddee ngeen tuddee leen ñooñu dégg ngeen jërëjëf am ngeen sant nañ leen gërëm leen ku ci voté Bassirou tamit ñu ngi lay sant di la gërëm waaye fi mu ne nii réew mi dafa laaj ñu liggéey dégg nga xaw yeeg yooyu yëpp ngir yàlla ut leen ko leen ko tuddee Sidiki Kaba xaw ma Sidiki Jabaree xaw ma nan ngay wax tëggkatu làmb boobu na ngeen ñu dimbali rek ngir yàlla ut leen ñeneen ngeen tuddee leen ngeen bañu ñu liggéey dégg ngeen waaw kay bu ko defee nag ñu ngi leen sant di leen gërëm